monsieur le gouvernement naa def mbaa yaa ngi ci jàmm naka yi tey maa ngi lay ziar de naka njaboot gi ba kenn woppul wallaay Achim maa ngi lay nuyu oui ma monsieur le gouvernement dégg nga li Juan Branco wax Juan Branco de wax na waxal na leen de wax na lu bari ci situation carcérale bi maanaam prison yi wallaay Achim li mu wax daal bari na de li mu wax ne moom la gis yépp bari na oui ma lu ngeen di finalement lu ngeen di def da ngeen di def ni ngeen defoon ba Macron di ñëw wala jekk benn instant rek dem bale école bi wàññi élèves yi def table banc bu ne daana am 13 élèves ngeen def ko benn deux élèves par table banc finalement noonu ngeen di def rek bés wala ah s'il vous plaît doo leen ma répondre ah Juan Branco boole ne leen de boole ne leen boo den yéen da ngeen def na ngeen defoon ba Macron di ñëw fii ne nii ngeen vide prison yépp prison bu ne ngeen bàyyi fa 13 personnes donc ñu ci des ñëpp ngeen libéré leen moo gën daal moo gën de Juan Branco de nee na gone yi sax dañuy jaaxaan di saw seen bopp ci prison yi maa ko wax dama ne waxuma ko nee na gone yi pour ñu saw sax pour mu dem saw sax amul fu mu jaar ba sawi day mujj saw ñëm fi mu war a jaar saw ñëpp wallaay Achim moo ko wax léegi finalement lu ngeen di décider ah bu fekkee da ngeen di libérer ñu nekk ci prison yi du ngeen ñu ko teel a wax ñu ñaanal njekk suñu mbokk yeeg ñoom it seen ku ne ñu libéré la ah parce que bi ngeen ko defee woon bee passé moom jàlloon na moom bi Macron di ñëw ngeen jël élèves yi nga xam ne table banc bu ne 13 personnes 13 élèves ngeen def ko table banc bu ne 2 élèves boobu de jàlloon na ba nga xam ne élèves yi ba ñëwee ba Macron ñëwee gis na fii école yépp baax na fii ne ti buñ ñi faaw ndax xam nga dañuy yor wàllum droit de l'homme faaw ñu defub l'enquête de te buñ defee l'enquête faaw ñu ñëw dëgg xool ba xam lii Juan Branco wax ay kàcc la am déet wallaay Achim faaw ñu ñëw te bu ñuy ñëwit dañuy bett mën nañoo ñëw def inspection carcérale te ni ko Juan Branco fekkee moom buñ ko gisee noonu dinañ xam ne salfaaña ngeen droit de l'homme yi waaw léegi daal li gën mooy ngeen libéré prison yi yaatuwuñ prison bu ne ngeen bàyyi fa 113 personnes li ci des yëpp ngeen libéré leen ñu ñibbi seen kër dégg nga waaw den góor jërëjëf monsieur le gouvernement waaw te ngeen góorgóorlu dëkk bi ngeen doxal yéen mànd ci nit ñi dégg nga waaw kumba